Mais nak pour nit ñi mëna and ak mom ci lolu tontu ko régler ak mom il faut que ñom ñu anticiper ci xalaat ni ki kat li ram ci ñak bele jëm mais nañu xam ñak bi fan la nek ak lan mo nek ci ñak bi ak li nek ci gannaaw ñak bi mom la ñi def taxaw daldi ni ki kat dafa melni ñun lay xoxatal ki kat dafa melni dafa ubbi ben jamarlo ak ñun nañu jakarlo ak mom tay bala ñuy ag ci lolu ñu tontu ko ni ka nak yow bala ñuy sore ak yow dañ lay wax ni si sa ak ñak yar lu toll ni bankas bi nga xamni dafa taxaw ci rew kurelu yoré ay mbir yi nga xamni day dox ci bir rew mi ay kilifa nek ci bir di doxal ken du waxe ak mom ni parce que waxo ak nit bankas bu teud ci rew ngay waxal di am lu muy dox ci bir rew mi am ay nit yu am xam xam ak ay nit yu koy doxal yu nek ci bir soy wax ak mom da ngay setat li ngay waxal parce que ci penj mi la bok kon waro meuna wax ak mom ni li nga def du dara ludul yeketti jibat sa kaw ni da ngay xoxatal bankas bu mel nonu ci rew ci bir njangale mi te bankas bu mel nonu ci bim rew ken du ko xoxatal ken du wax ak mom di feug sa deun te yow da nga melni deug feug sa deun pour won len ni xaar len ma ngi ñew ñu delu dal ni ke su fekke ni politique ba ak si fi nga tollu mo la may yow nga xalaat ni ni nga wara waxe dañ lay yeggal ni politique dafa lajum yar nit ku yaru normalement moy def lu normal ci politique dafa laaj sago nit ku am sago am xel di dox doxu tey ak doxu mag koku mo meuna def politique dafa laaj fit mais fit bu set bi nga xamni du fitu teluma rajax fit bu tel bi nga xamni tey bi nga xamni day jakarlo ak li nga xamni mo taxaw ci kanamam nat ka ba xam lan la ci indi parce que daf ko wara dan un courage qui répond à une menace pas un courage qui permet à l'individu de faire ce qu'il veut parce que en face de lui il n'a pas une menace mais il a simplement le besoin de déranger ñu ne que ñun li ñu xam ci politique dafa laaj fit gogou nak fitu jambar lay doon bu fitu nit kuy def du n'importe quoi politique tamit dafa laaj tay ak ragné dafa laaj dal ñu ni que politique yi tamit dafa laaj xëtxët mais xëtxët bu mëna gis politique dafa laaj nek ndanaan politique laajul ñaaw la miñ ainsi de suite ni que so bëggé nak yow mi nga def politique ci fi nga tollu tay da ngay genn fi nga nekkon te mo la indi ci li que nit ñep di wax tout le temps yow da nga fent sa façon boy defé politique nek opposant dugg ci lolu ba ñew ci pouvoir meunato ci genn parce que lolu rek nga xam ñu ne ko bo bëggé jall ci politique gennal fofu wa communauté bi ñoy wax ci lamiñu abbé André Latir Ndiaye gennal fofu yow gennal fofu taxawal fenen yow mi su fekke ni fofu nga taxaw yow kat da ngay jaawale li nga xamni mom ngay xex effectivement daf kay jaawale parce que mom amul xex bu principal limuy def rek moy du ñew ci xelam rek mu def ko am nak ay xex yi nga xamni day am ciblage personnelam mu ngi melni rek bi président bi démé France mu bayiko bu mu nekk France mom mu nekk fa di dugg ci yenen débat yi nga xamni da fay indil koku au contraire ay jixi jaxa ci bir limuy dox ak ñim ko sekkal donc mom amul ragné biñu waxé lool ba paré nak dal ni ka hé kay ñu wax la yow kay ñu wax la parce que amna li nga xamni mënta am mënul ak andak ki nga xamni day gaddu xexu diiné ki nga xamni
des gars de xexu jiko ju rafet ak ay valeur andul ak lolu bobu meline ñu ni dafa am no wara mel da nga wara set sel su fekke war nga dugg ci xexu diine muy probité morale da nga wara am no mel da nga war nek nit nga xamni bari o amo ay sik ken musula fekk ci ay toxi doona muy valeur morale lolou ñu tégal ko nak dal ni ko menté yow mi ñuy wax fi munu lo nek koku parce que amna ay lamiñ yi nga xamni amna ay loxo yi nga xamni amna ay tubay yi nga xamni waru ñoo dugg ci xexu mbiru diine waru ñoo dugg ci ni dañuy jappalé suñu borom ci xexu diine mi waro ñoo dugg ci xexu bepp mandar gay diine parce que bokku ñu fofu ñom bokku ñu fa parce que dañu am ay lago suñu né certaines mains ay loxo certaines bouches ay gemign lolu amul set fenen ku ñu ni sa gemign sa lamign warul dugg ci li moy yow kat ñu ngi xol ni yow mi do wax jamm te do wax deug ku ñu sik ci lamignam rek na setat li bu ci genné tout temps te adina bi diko cédé waji nek fi tay dafa feñ ci sénégal ni mo fi gëna nek champion wax luddul deug lu mu wax tay su ëllëgé day indi leneen li nga xamni da koy wéddi lu mu dugg mën na ci génni ci lamiñam bi parce que situation lu mu ko jox ci wax rek lay def wax ko te mën na wax wax ju ñaaw mën day tamit soké ay ci lamiñam ñu ni yenn loxo yi moy soy wote di dugg ci waxu yalla di dugg ci waxu diine di dugg mandar gay diine say loxo yi tamit day wax dalay sédel ki da fi wote ak njub mamel ni pourquoi da fay and ci yow wone ni kat yow mi sa njub dafa dess kon ñu wax ci sa lami wax ci sa ay loxo su fekke ni tuddu non sa ay loxo c'est que sa njub dafa dess wante lolou yep meun nañ ci jall yow ya xam no def ba am alal ya xam no def bay wax li nga xam ni du deug ya xam lu la duggal ci toxi doona yoy yep don na don li nga xam ni su yemone fofu rek xeyna ñu ni nax wante dafa dem ba tollu fi nga xam ni buñuy set bu baakha baakha baax bien au contraire il faut ñu xolaat ke parce que labbe bi yamul fofu rek dafa ni amna yenn tubay yi amna yenn tubay yi ku len am kat bokko ci mbiru wax diine bokko ci mbiru wax mbiru yalla lolou c'est trop dire on dira mais c'est pas trop dire ci li nga xamni xew na fi du wax du upp du wax du reuy parce que ki nga xamni da nga ñew ci yewu politique bi ñu jiñ la fi yenn toxi doone yi nga xamni motax ñu yobul le tribunal condamné la yow mi kat ni yow kat da nga dal ci ay ndaw corruption de la jeunesse lolu am na fi nga xamni waro fa feñ feñal ci politique defal lula neex parce que réussir nga ci biir politique imposer lolu and ak ay nit yi nga xamni da nga len manipuler ba ñom ñu ni lo def baxna pour vu que yow li nga len digone bi nga nek opposant nga indi len ko lo def baxna motax ñu nangul la ko mais est ce que ñom ñu nangul la ko ci biir politique may na yow mi kat ñu nangul la ko ci waxu yalla nangu nañu may la ko ci wax ci mandar gay diine dedet labbe bi neena dedet defal lula neex yow mi nga xamni ndaw nga fexé nga ba def politique ba am li nga xamni mom nga bëggoon bay mëna taxaw di yuuxu ci kaw nit ñi mais mëno fexé ba loolu ubbil la yoon ci sa lamiñ li mu doon wax
ci say loxo limu taxawul ci sa toubay su fekke ni deug sik sik toubay bañu xamal la que quelle que soit la dimension yo waru tax waxaw taxaw fenn di waxal yalla ci ay mbiram waro taxaw fenn di wax ci li nga xamni moy mbiru diine ak ay mandargam ma nga doon wax très souvent ni ñun suñu combat contre Ousmane Sonko du combat wu nit ku bañ nit dedet da di combat wu nit ku bugu diine nit ku bugu valeur nit ku bugu rewam motax ñu doon wax naan Ousmane Sonko mi kat dinañu xex ak mom ba du fi nek président dinañ xex ak mom ba du nek candidat xex nañ ci liñ ci doon xex yalla def tay mu nek premier ministre nekul président nekul candidat falilahi alhamd li ci def dañuy continuer ak mom kon lolu mo fi nek tay labbe bi indi wat naka ci ni effectivement ku sa pantalon yolom yenn yolom ni yow kat waru lo waxal sunu borom ta waro wax mandar gay diine fi ci penci mi bu ngeen xolé li yeb ben nit indi fi wax du riji ci rek fi nga xamni waru fa won wax lolou mu wax fa ben nit rek ñew fi nga xamni dafa waron wax li nga xamni dafa jëm ci ay ndaw yi nga xamni dañ leen doon dañ doon fessel seenu njambar ci njang ul yengal dem yem ci lolou ngay dugg ci leneen bu ñu fi ndil wax ju melni ci Sénégal gi Sénégal gi nga xamni kat amna fu mu teddon waxna len ko ba rew yu bari ñe ko ba ñuy wax le dialogue islamo chrétien digënté bu rafet bi nekk ci digënté ñi nga xamni ay julit musulman lañu ak ñi nga xamni moy suñu mbokk wa jangu bi digënté bi neex baba jangu ji am yoon bu len yobbu ci serigne ci ba serigne ci am yoon yu len yobbu ci jangu bi ba ñu yëkëté ndor di dew dorando ba ci biir kër yi ñu mën ko dundu ñi nekk ci benn kër ñi nekk ci biir waaso di nekk ci bëlé waaso loolu nekk fi lu rafet yow nga ñew yëngal loolu indi fi wax gi nga xamni ni la tollu li nga xamni yow dang ko yëgal té yow bin kay tabax fi féké woko défo ci dara parce que da nga woné ni défo ci dara parce que fi nga taxaw alors que ay génération wu sénégalais ño ci taxaw bokk kër bokk koñ bokk dëkk di andi di tepp di daw di dugg ci all bi ci village yi bokk école di dem di déllu ci bokk université ñoñu ño tabax li ak kilifa yi nga xamni ñom ño encadrer loolu yépp muy mandar gay Sénégal bi nga xamni dañ koy wax à travers le monde yow nga ñew xajamal lool dal di koy yëngal parce que yow bokku lo ci parce que yow da nga nek nit ki nga xamni xamulo tolérance do muñal kenn lenn sa soxla bop rek nga xam do muñal kenn lenn li ngay wut rek mom nga xam do muñ lenn ci dara parce que yow fogg nga ni tout temps da nga wara déranger monde bi pour que adina bi fekk la yow ci fi nga taxaw yow munulo and munulo dekkendo munulo def dara ludul déranger nit ñi wante kenn dula bayyi ci lolu kenn dula bayyi ci lolu ndax li nga def fi sunu mbokk wa jangu bi dañu bouger yëngatu woné sen bop ci cadeau la bébé woné sen bop te téy wuñu sen lamine tontu le fin la wara tonto mais boy xol li nga wax ni dafa dal ci ko ñi nga xamni ay musulman lañu ay julit lañu te mënuñu wax parce que ñom dañu am obligation wu li nga xamni mom nga bëgg yaq ñu bañ ko yaq ñu nopi motax wax bi nekk sa digënté yow ak li nga xamni mom moy communauté catholique bi ñuy dal sa ko nakte lutax fi ñu toll ci digënté bi ñu wara dégg naan nit naan way ku mu neexul bul yobbu sa doom ci école privée catholique yi ñi naan seen yeneen école yi tamit may leen ñi nga xam ni duñu muuru difa dugg di jàng
gis nga wax du gasax bi ni muy démé ñi di wax ci mbedd mi ñi nga xamni dañu koy ke responsabilité nopi ñi nga xamni xamna ni jamm ji ñu am fi Sénégal capital bu fort la bu sujet bi ñu genn ci bu gaaw gaaw lepp yow ya ko fi indi gisso serigne ci fi ñu taxaw kenn waxul and ak yow parce que kenn yebalu la yow du mission buñ la jox kenn joxu la mission pour nga dem waxal diiné l'islam fi ak feulé yow politicien bu arrivé fi nga nek la lolu joxul le micro ak haut-parleur nga wara wax li nga wara wax ta do jaxasse Sénégal ben diiné yebalu la wa jangou bi tamit ñak ñu fayda ba yow so joggé dal sen kaw ta duñ la tontu motax ñu tontu la mais li nga fi yak déjà bari na parce que indi nga fi ciow bi nga xamni su fayé yi tamit daf fi dess ñuy laté nak yow lan nga bëggoon ci li nga yëkëti li lan nga bëggoon ci diwe fi nga fi indi wax ji dara dudul situation yu mel ni ñolay arranger tout temps parce que li ngay wax toujours mu ngi ci gannaaw li ngay def li ngay wut tank agu ji ci duñ ko xam te li ngay wut en général du nek jamm sénégalais yi parce que yow rek le concerné li ngay wut mu ngi deppok ni nga xam ni mom nga yaakarine tout temps soko defé yaangi ci kanam tout temps soko defé yaangi am ndam tout temps soko defé yaangi am nguur ak doolé yow lolou mo la intéressé du diiné mo la intéressé du julli mo la intéressé du mouru mo la intéressé lenn intéressé wo luddul lo def pour am ci ndam bi nga bëggu lo def pour am ci doolé motax do ñak jog ci wax li ba nopi su ëllëgé nga wax lenen and ak ñi ba nopi su ëllëgé so andaté ak ñom ñi nga andaton demb yépp ba ci panafricain yi wa église bi di wax war nga len bu yag woné to xar kanamu panafricain parce que panafricain du def ni ngay def day sét nan la duy développer nan la duy dajalé famille bi mais keneen di def du def ni ngay def parce que ben famille bi la ñun ay sénégalais lañu li nga xamni dañ ko am ci ay valeur bu mu permettre ñuy dund fi kenn du xol sa morom ci diinem lolu dañu fogon ni ku nekk ci ñun dina ko sauvegarder mais yow boy xol ci sa démarche ci yeneen domaine indi nga fi ay wax président Macky Sall dafa bañ jolaay wa Casamance ni wa ceci ni yow do yem bis bu ne nga indi fi li nga xamni day indi toxi doona ci biir rew mi li ci gëna nekk moy toujours yaangi wut champ bi nga xamni direction bi nga xamni amna ay sénégalais yi nga xamni da nga leen bëgg encore manipuler da nga bëgg dox ci xelu yenn sénégalais yi muy musulman yi nga jakarlo te heureusement rep anduñu ak yow indi fi débat wu voir ñuy xëccio nak légui ci digënté ñaari communauté yi yow nga taxaw ci digënté bi nan je vais régler ça dina ko régler ñun musulman yi yebaluñ la yebaluñ la pour nga indil nu ni suñu doom yi dem ci école catholique yi nangam sangam amul ben xex on s'est arrêté là niñ ko doon dundé daw dundu ko daw jek non lañ koy continuer dundu ci sago parce que nit ñu am sago ño nek fi te suñu mbokk wa jang bi wax nañ la ka soy def politique te amo sago bu yobo nga bayyi yow dama fokk ni fi nga nek du sa place parce que yow amo sago amo yar amo teggine amo kersa lolou la lettre bi wax wax la nak ci anam yi nga xamni di nga comprendre ni ñi mayu ñu la dara wax na la fi nga tollu ken mayu la dara mayu ñu la dara nenañu ñu lay xaar ci kanam parce que xamna ni yow da nga leen di eurtel xamna ni xex bi nga leen di duggal ñewagul mais ban kay préparer pour que ñu xamni yaangi ñew dal seen kaw motax ñu lay wax ñun ñi tamit fi ci force do leen askan wi ken xex yi nga upp yeb mu nek ay chantier bu ye bo nga taxaw xex ka parce que di nga am ko xexal ñi nga jakkar lool ñep ken bayiwul ak terrain bi dañu ko ne xex ak yow bayil nak ak benen xex bi nga xamni mom ngay daw bis bu nek bobu do ko xex moy bal moy li ngeen fi dig askan wi li ngeen wax askan wi te du deug ay ati at ngeen di wax projet ay ati at ngeen di wax solution ay ati at ngeen di wax nan dinañu soppi monnaie bi ay ati at ngeen di wax nan dootu ñu wax ak France ay ati at ngeen di wax nan président Macky Sall PSE bi baxul ay ati at ngeen di wax nan dinañ fi indi liggey ay ati at ngeen di wax nan dinañu jox ndaw ñi xaaliss ay ati at ngeen wax nan dinañu wañi dund bi ay ati at ngeen di dig sénégalais yi li nga xamni bi ngeen ñëw ci nguur gi bien au contraire da ngeen dugg feneen di titélé nit ñi ay nangu tiabi auto di titélé nit ñi ay nangu passeport di titélé nit ñi ay réduction des comptes ñi fi sacc alalu askan wi bañu wax leen ni leen ku fi sacc tejj leen ko wante yeen wax leen ak sénégalais yi ci li nga xamni moom ngeen leen dig
bobu débat mo gën nek débat bi nga xamni mom ngeen di daw parce que fi ngeen tollu Sénégal yi xol nañ leen ba xamni yeen ñi du ngeen ñew mu xol nañ leen ba xamni bien au contraire yeena fi digaté bu nopi ñew causer marchand ambulant une situation bi nga xamni seen liggéey dafa yaqku ba presque témer ci ñom dé ci geejgi xalé yi nga xamni dañ nan dem ci geejgi ngeen waxon leen ni su ngeen ñewé yeen lool dootu amati ñu tiit jaxlé ba gëna dem ci geejgi di dé kon yeen lool ngeen di déw yoyu débat ngeen di daw té yow yaay dëbb ci kanam ñun lool lañu comprendre mais su fekké ni yow da nga bëgg créer ben xex ben xaré digënté chrétien yi ak musulman yi ci affaire voile bi yaq nga sa wax parce que ñun fiñ lay xaar ci champ politique bi moy nga indil askan wi liñ ko digon te gëm na ni bari na ay dig dig yi nga xamni mëno ci dara surtout nak su fekké ni yow da nga taxaw ci position wu utiliser pouvoir bi pour patio pour sa bop ak say nit ak say ñogn kon tu n'es pas prêt à répondre à tes promesses li nga digon askan bi yeb taxawlo pour ñew ci lolu motax ñu ni la do fi mëna créer ben conflit bi nga xamni day tax ñu faté dig yi ñewal ci dig yi ta xamni ñun dina régler suñu digënté ak suñu bop ñun ben lañu ben Sénégal lañu kenn ku joggé feulé ak djubam mënu fi taxaw dal ñuy imposer par force parce que daf ma arranger dinañ fi créer ben foyer de tension bi nga xamni ñi bokul diiné dañuy mbëkënté parce que man ma bëggu ñu mbëkënté kenn du fi mbëkënté jaagne jëf.